xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ci gën a fës nag njiital gëm sa bopp Bougane Gueye Dany moom nag ginnaaw bi nga xamee ne kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal dinay annoncé ne dina daal di def 2 jours foofee nga xam ne nag moom di ci fleuve bu Sénégal moom nag la mu wax nag ni ki suba ci 19 bi moom Bougane Gueye Dany dana daal di dem foofi ca fleuve bu Sénégal ngir seeti ñi nga xam ne nag ñoom la ndox mi daal di nangu seeni kër waaye itam jëye ja nga xam ne nag daal dina fay am moom jiital gëm sa bopp waaye itam bokk ci ñi nga xam ne nag dañuy participer ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal ci 17 novembre bi nga xam ne nag jiitu réew mi daal dina koy jàpp moom Bougane Gueye Dany bokk itam ci coalition ànd sa sàmm sa kàddu moom nag la mu xamle moo di ne ni ki suba ci samedi gi daal dana daal di dem foofee nga xam ne moom moo di ca fleuve bu Sénégal la ko waral nag du leen lu dul askan wa nga xam ne nag ñoo fay yeewoo na ndox ma nangoo seen kër ñoom nag mu fas yéene dem apporter leen li nga xam ne nag moom moo di soutien wam ni ki suba nag lay daal di doon moom Bougane Gueye Dany moo daal di xamle mbir mu ni mel.